maa ngi nuyu ñëpp di jéggalu ci tardé yu tuuti ndax fële ci palais ba côté boobu yëpp dafa amoon cordon de sécurité dafa am lu fa xew mais journaliste yi yéen laay jëkk a ñaan lii may bëgg a wax bam sa wax na ko réew mi laa bëgg a waxal moo tax ma leen di ñaan ngeen nangu ma waxtaan ci olof ba pare bu ñuy synthèse ñu synthèse ci tubaab moo gën may wax ci français ba pare ñuy synthèse ci wolof ay 2 minutes soo leen ma ko nangu la ñu tàmbali waxtaan yi jërëjëf maa ngi yaatal nuyoo bi ci mbooloo mi toog ñëw wéttali si ma ndax noonu la ñuy àndee di fàttali mbooloo mi ne naam noonu la ko mag ñi daan defee wante ñu nit noonu lañ ko defee bi président Macky Sall waxee na dafay wàññi mandaam ba leen ko fàttali ko maa jëkk a jël sama kàddu ne loolu mënul nekk ñu ñëw daje fii conférence de presse boo wax fa ma ko teg conseil constitutionnel yàlla def mu réunion ci la conseil constitutionnel wax dëppoo ak la ma wax mu ne mandat président de la république kenn mënuñ cee wàññi bis kenn mënuñ cee yokku bis loolu nag gis nga def-defu yàlla mooy law bu law ba 15 février bi ñu génn décision conseil constitutionnel mu delluwaat ci ne mandat Macky Sall kenn mënoo cee wàññi dara kenn mënu ci yokk dara bi nga xam ne assemblée nationale voté nañu amendement loi constitutionnelle Macky Sall reporté élection yi mbiru yàlla ngo ñaareel bi boo doon ko fàttali ko bi ñu fi yëkkatee problème pétrole ak gaz fii dañoo ñëwaat woote waat fi ma ñëw andi contrat gaz yëpp wane fan la Sénégal jaar ak kan moo ci am responsabilité bii tamit ba ñuy jàpp ba may jàpp ne ba war a waxtaan ak réew mi dimanche la woon ndokk yàlla bi nga xamee ne ñii toog fi am na ñoo xam ne waxtaan naa ci ak moom ndax dafa toll foo xam ne soo nee Ablaye Makhtar Diop day wax du ñu nangu ne Ablaye Makhtar Diop kese la fàtte sama jaar-jaaru bopp fi ma yàlla jaaral ci réew mi ba nga xam ne tey jii booy waññee ñett ñoo xam ne jaar nañ fa ca ngay yem soo waxee ñu ne Serigne Ndakaaru la am waaju nekk fële bëggoon moom fortaatu ne yóbbaale ma bokkuma ci xam nga chef politique waxuñu loolu waxu réew mi la ñu wax Ablaye Makhtar Diop mooy wax ak réew mi ñu ma ko séqal nangul ma ko ba ma koy wootee réew mi ci jaaxle la nekkoon mais ñun ñëpp tey fi ñu toll dañu war a ànd sant yàlla fukki yoon ak juróom la junni yoon ndax diggante démb ak tey la ñu ragaloon yëpp yàlla teggil nañu ko lan la ñu ragaloon mooy luy xew le 2 avril luy xew le 3 avril à minuit lan mooy xew la ñu ragaloon Sénégal nekk ci impasse juridique et institutionnelle ci ngërëm loolu nag ñu ngi wax ñi nga xam ne dañuy yor turuux yi xaw ma lan la seeni bëkk nekk di leen netti ak seeni njaboot war nañoo xam ne su fekkee ne dañuy ñaanoon yàlla réew mi nekk ci jàmm yàlla nangu na ko ci bii façon foog ñu xamee ko noonu ñoom moo xam Serigne Mbaye Sy Mansour xalif général de Tidiane ñu ngi koy nuyu ñaanam nangu na ci gis-gisu jàngkat yi mel ni man ci wàllu droit yow sëñ Mountakha ñaanam nangu na lu tax su fekkoon ne conseil constitutionnel bi nga xam ne ñun ñëpp tey war nañ ko féliciter ñun ñëpp war nañoo ñaanal conseil constitutionnel wareef la ci sénégalais bu nekk
nga défendre conseil constitutionnel aar ko yiir ko loolu laa doon def dimanche ba def parce que boo xoolee texte yi amul benn mot ci biir loi organique bi organiser conseil constitutionnel bu ko jox benn dogal bu fixé date amul. Le conseil constitutionnel du Sénégal mënul fixer date aux élections mais ñi ko yor ndax conseil constitutionnel dafa bokk ñuy fabriquer droit au Sénégal parce que droit ñett ñoo koy fabriquer li ñuy wax le droit positif mooy loi yi ñuy voté ak décret yi ñuy signé la doctrine mooy boroom xam-xam yi ñuy bind mu nekk ci téere yi ñetteel bi mooy la jurisprudence mooy dogalu tribunaux yi jurisprudence boobu nag le conseil constitutionnel def tey ci Sénégal loo xam ne kuy jàng droit ku nekk war nga koo gërëm ndax bi professeurs yi nekkee fii naan na jël date conseil constitutionnel moo la gënoon xam ne mënul jël date li mu sos du bees mooy mu génn rek dafa nga xam ne fa lañ ko tëjoon ne ginnaaw président Macky Sall bañ ko bindee léegi am na ñaari fukki fan tontuwul te bu ñu bàyyee léegi réew fay jëm ñun suñu wàllu bopp ñu ngi jàpp wax Macky Sall ne ko le 2 avril su jotee te voté wuñu nii la ñu dégg mbind mu constitution ndax liñ doon wax di ko foyee naan su président la bi bu fi jógee président assemblée nationale moo koy uutu loolu ay charte yu leer la ñoom ñu yëgal ko ne ko le 2 avril bu jotee te voté wuñu yow fi lay yam képp loolu moo nekk ci arrêt bi kon conseil constitutionnel dañ ko gërëm ndax sas na ubbi na yoon bu bees ci wàllu droit di gërëm it président Macky Sall ndax daf ko def ci teewum xel ndax daf ko def ci ñàkk pexe wante ndokk yàlla bi mu nangoo dogalu conseil constitutionnel ci biir yoon ci biir bu gàtte noonu parce que diggante bi ko conseil constitutionnel joxe décision parce que yéen tam da ngeen bàyyi seen xel bu baax ci leen journaliste yi xam ne yéene yóbbu lu ñuy wax di ko leerale bopp nit ñi Macky Sall ba muy bind conseil constitutionnel laaju ko décision parce que mënu koo laaj décision daf ko doon laaj avis ci date bi ñu jàppoon pour juin laaj ko avis ci ñi ñi candidat yi ñuy génne laaj ko avis ci luy xew le ginnaaw le 2 avril avis la laajte conseil constitutionnel am fit wu toll ni jox ko avis su ko joxee avis su ko neexee mu topp ko su ko neexee du ko topp moo tax ñu war a gërëmaat conseil constitutionnel félicité ko ñu am fit bàyyi avis ba fële jël décision ba nga xam ne bu neexee président Macky Sall ak bu ko naxaree foog mu wéy ci décision bi parce que ñooñu lu ñu dogal ci ndoor du ñëpp lay tegu avis ak décision bokkul décision conseil constitutionnel mu ngi koy jël jamono boo xam ne dafay àtte mooy na mu defoon keroog ba ko député mi candidat yi saisir décision la rendre noonu la defaat démb bi nga xam ne candidat yi saisir nañ ko ne ko président de la république nangul jàpp date moo tax werante date yi dafa génne ñaari décision yoo xam ne dañu toppante bi ci jëkk dafa tontu président Macky Sall ne ko bul jéggi le 2 boo jéggee le 2 bokkatuloo ci guddi gi bi ngeen di werante journal ci la génne beneen décision tontu candidat yi ne leen le 31 mars loolu tamit mu ubbi yoon wu bees boo xam ne wan na Sénégalais yi étudiants droit yi professeurs yi ne sañ naa boo jamono boo xam ne lëncu naa texte yi te waxuñu dara ma am dogal boo xam ne suñu xel lay génn. ci wàllu droit dama ne conseil constitutionnel Sénégalais yëpp
war nañ ko féliciter ñaanal ko iir ko mu jur nag ne waxuma sax tey ku fi responsable politique ku fi yor parti politique sañatuloo di yëngatu ci dara am attekat bu mel ni conseil constitutionnel nga yëngal dëkk bi tey li la naqari waxuloo ko ndax wane nañu ne di leen réew mi dénk mën nañ ko ma leen di wax yéen journalistes yi ku leen waxati ci ay mbir neen ko liñtu conseil constitutionnel bu Sénégal la kenn mënul tas ci décret président Macky Sall sosul conseil constitutionnel bañ koy créé 1992 maa ngi ci gouvernement Abdou Diouf charte yi tëral conseil constitutionnel président Macky Sall defu ko app bi nga xam ne dañu ko appal ku bokk conseil constitutionnel juróom benni at la woon li ci président Macky Sall def moom mu yokk ci benn at soo leen gisee may fàttali yooyu yëpp mooy benn conseil constitutionnel président bu fi nekk te bëgg ko tas foog nga modifier la constitution du Sénégal parce que conseil constitutionnel mu ngi ca biir constitution du Sénégal bii constitution boo ko jëlee ca biir da nga fa fekk conseil constitutionnel li nga fay fekkee président de la république fekk fa assemblée nationale fekk fa les cours et tribunaux fa nga fay fekk conseil constitutionnel kon ku ci mer wala ngay bugg a dugalaat Macky Sall ci giraawaal yi xamal ko ne mënul tas conseil constitutionnel te voté wul loi bu bees ñu benn ku fi nekk tamit bokk mer wala leneen yëkkati la ba nga naan Macky Sall dana dàq magistrat yi nekk conseil constitutionnel yaa ngi nax sa bopp parce que loi bi moo ne ku ñu xas ba dugal conseil constitutionnel juróom ñaari at nga fay toog kenn mënu fa laa jëlee te neexu la yooyu dafa mata wax sénégalais yi ñu bàyyi topp riir mi ak yëngu-yëngu yi tey déglu borom xam-xam yi ngeen par parlo ak contre yëkkatiwu leen man ba may woote te lii jotagul woon ñu ragaloon dem ci impasse léegi li xew mooy pour les candidats indépendants président Macky Sall na fexe lu mu jafe-jafe ak fu mu mën a jaar ak ku ko mën a dimbali mu toog waxtaan ak ñoom bu ñu am ci lu ñu d'accord ndaxte su conseil constitutionnel waxee le 31 mars yamu ci dafa wax ne jàpp naa 31 mars te dogal bi ma dogal moo convoqué collège électoral kon Macky Sall convoqué collège électoral wala mu ñàkk koo convoqué amatul solo mais li ñuy wax bon fonctionnement des institutions ak respect institution mu nekk da ngay sagal respecté ba ca des kon fekk ngoon moo xam président Macky Sall wala keneen ak candidat indépendant yi ñoo war a noppal sénégalais yi jàpp date waruñoo xuloo ndax campagne bi dina matati 21 jours wala campagne bi matatul 21 jours ndax lu ci manqué lu nekk tam ngeen ci bàyyi seen xel bu ñu sukkandikoo ci droit candidat buñ ci gagné sañ nga jël conseil constitutionnel na ko annuler élection yi parce que respecté wul loi parce que loolu mooy état de droit te élection présidentielle Sénégal yi code électoral moo ko réglé ci li ñuy dogal fii yëpp day jalgati code électoral kon xam ngeen li mën a am nii ñu def ba convoqué woon fii commission parlementaire fast track woote fii démb loo am ni si fast track bu ñu naree andi coow code électoral nañu convoqué fast track le bureau assemblée def disposition transitoire en raison de circonstances exceptionnelles pour ñu dem voter du am coow am de dégg ngeen bu baax ni ma
loolu la ñu mën a noppal yi ñëpp nekk ci jàmm. kon sénégalais yi ñun ñëpp nañuy jàpp ci candidat yi ak jàpp ci président la Macky Sall li mu fi liggéey lu baax yëpp ci réew mi mu ngi mel ni ku yor sa lekkati soow di sàggan ba ñu toqatal ci benn deret. li mu liggéey ci réew mi yëpp fukki at ak benn ci tey de 11 mois non pas 11 mois ak 7 jours parce que c'est le 7 mars non du 12 mois 7 ans la defoon fi may wax yéen 4 ans la def ak ñaata mois 11 mois ak quelques jours parce que fi ñuy wax yéen 2 avril lay jeexal mandat du noonu waaw dama ne yow li ñu fi liggéey ci réew mi yëpp ñu teg ci bët mu ngi mel ni soxna soo xam ne sonn na ci defar soowam teg ko di sàggan ba ñu sànni ci toxu deret kon luy defar lu ne moo ci war a jiit roggonte ko li mu fi liggéey ñëpp teg ci seen bët luy andi jàmm ju nekk moo ci war a jiit ñu dollee koo gërëm ni mu ñu ko gërëmee woon yéen i tamit le 2 avril ci la mandat bi jeex soo fi toogee ba toog fi du weesu fin avril ndax su fekkee dañu voté moo xam le 24 ou le 31 mu am 2e tour ñu war a def 2e tour war a recenser vote yi contestation yi lu mu gudd mënul jënd fin avril du dëgg waa 2 avril ba fin avril lan lay yokk ci darajey Macky Sall yu yokk tous lan la koy wàññi dara kon ku bokk ak moom ku xaritoo ak moom war nga ko wax ne lépp loo xam ne dafay yombal dafay oyofal dafay defar moo ci war a jiit bu ko kenn dugal ci ay tuux yu doona loolu mooy wax dëgg parce que kenn mënul layal ni Robert Bourgi doon jéem a lay naan Macky Sall ba muy renvoyer élection yi entourage am la ay chefs religieux du moom moo signé décret waxu caaxaan mën na weesuloo réew mu toll ni Sénégal ñii ñëpp toog fi te ñuy échantillon nañu Sénégal président signé décret kan sa yoon nga di ko contrer yooyu lañ ko war a moytul ci loolu lañ ko mën a dimbalee kon ci wàllu élection féete na boobu Sénégal guddi gi mu doon dugg conseil constitutionnel moo ko ci génne moo am courage wax ne président Macky Sall boo fi toogee ba le 2 defuloo élection dootoo fi am baat dootoo fi wax waaye léegi le 4 avril Macky Sall mooy président kii ba rek xaw naka la du défilé président moo koy présider su ko defuloon du ko présider bi ci des du candidat dootoo candidat amul li ci des fii ba ñuy voté amul fenn fu ci président Macky Sall am baat gouverneur yi ñoo ci des ak préfet yi signé acte plénipotentiaire yi représentant dans les bureaux de vote représentant dans les commissions de recensement représentant au moment de la déclaration provisoire des résultats amu ci fenn foo xam ne di nga fi gis président Macky Sall kon toogaayam fii boobu war naa yomb du dëgg kon nag ñun suñu cër ci réew mi ñun ñëpp wax ko kenn ku nekk nga dend nii la réew ñu tëddee maa ngi koy baamuwaat nañu féliciter jàppale conseil constitutionnel xeexuñu donte bu dee xeexi tamit booy xeex da nga am looy lay te la ñuy lay ci loi yi nga xam ne Sénégal la ko tëral te président andiwu ko fi président yi tamit am oyof ni mu ko defee ba nangu dogal ñu nga continuer noonu mu des nag campagne électorale ak voté ñun loolu ñuy yëkkati dañu bëgg campagne électorale bi ñu dëgmal ku mën a muñ boobu ba léegi ñuy renvoyer élection dina amat du amat di nga voté doo voté bu ñu jàpp date war ngaa fexe ba élection yi jàpp loolu mooy waxtaan mi nga xam ne moom laa bëggoon waxtaan parce que su fekkoon ne conseil constitutionnel joxewuloon àtte ba tey li nga xam ne moom laa defoon comme proposition bu réew mi naroon tàggatémbe
mooy dama daw ba 1795 ci histoire de France après la Révolution bi France nekkee ci situation Sénégal bi dañu modifier seen constitution dugal ci disposition transitoire créer ce qu'on a appelé pour la première fois le directoire transférer ko tout le pouvoir exécutif du gouvernement mu gérer France de 1795 à 1799 ba Napoléon Bonaparte doo jël pouvoir bu fi amul woon loolu laay wax député yi wax ko président Macky Sall ne ko modifier constitution bi def un directoire boo xam ne mooy diriger Sénégal pendant 5 ou 6 mois organiser élection bi ci des nag ma koy tëjee mooy candidat yi nga xam ne dañu présenté woon te jëluñu leen ñoom ñi tamit nañu mun xam ne dogalu suñu borom la nekk candidat taxul a falu nañu bàyyi yëf yi ca loxo suñu borom te gëm yàlla ñoom ñooy bokk nag ci ñu oyofal mbir yi kon ci wolof loolu laa bëggoon waxtaane ak yéen su fekkee dañ ci bëgg a tontu ñu door dem ci français bi synthèse baax na ndax am na ñu bari ñoo xam ne diggante biig ak tey woo nañ ma ndax duñu renvoyer conférence de presse bi ak décision ñu door a jël ma leen sax fii la gën a baaxee kon loolu laa doon wax ci olof